di leen may seen revue de presse. dikkati naa dialogue national bi day léegi mu doorati ci réewum Sénégal réew mi quotidien di ñu xamal ne dialogue national woo gouvernement d'union nationale woo Macky Sall daal waajul lépp lu dul daal di fiy wutu boppam moom président Macky Sall la mu bëgg lenn la moom moo di succéder boppam Macky daa bëgg ab troisième mandat pour muy leer daal L'As quotidien di ma xamal ne dialogue politique bi day daañu ko tàmbaliwaat modalité yi niki ëllëg daañu ko xamle l'opposition bi moom waxuñu dialogue national waxuñu gouvernement d'union nationale la ñu wax moom moo di élection locale yi ñu amal ko ca dat wa nga xam ne dat woowee lañ ko app amal tribune yéene kaay di ma xamal nii waxtu woowu moom parti socialiste ñi ngi xam le ni daañu am ab candidat ci élection présidentielle 2024 yi moom yéene kaay groupe des médias bi ne parti socialiste kay laaj bi samp moom moo di dafa nekk nag ci géedu ndëm moom boobule parti bu Senghor waxtu woowu moom président Macky Sall ki gaayam sim tooxi doona yaa ngi wéy rek 24 heures yéene kaay ne ma Abdou Karim Sall day jamono ji la muy waajal neexul Ifra Gallo Sow ne gazelu Abdou Karim Sall yi moom ministre bi daf leen war a andi ci nu mu gën a gaawee duñu daw nag benn yota Abdou Karim Sall dinañu delloo suñuy kooba te duñ ci neexal benn yoon waxtu woowu tribune yéene kaay ne ma corona bi day mi ngi ci réewum Sénégal waaye corona dil yu politique yi moom moo fi nekk ndax corona bii ci la ñu mbubbawoo ngir dàq nag élection locale yi coronavirus jamono ji moom mooy séet bu amul bàjjen bi neex a wéeroo neex a mbubboo tribune yéene kaay des médias bi ne ma politique daal bokk na ci li ëpp li nga xam ne lal na business su corona bi vox populi ne ma màggalu Tuuba bi ñuy lam-laamee day moom professeur Massamba Diouf nee na bu ñu ko moytuwul mën na daaneeli barrière critique yéene kaay ne moo ne day corona bi mi ngi wàññeeku ci réewum Sénégal waaye nag ab njaxase boo xam ne mën na faati bakkan lañ fi am de mu di nag diggante corona ak sibiru ndax fond yi nga xam ne moom lañ daan xeexee sibiru moom la ñu yëkkatee nag def ko ci xeexu corona bi kon moom sibiru lu koy faj xam le quotidien ne jaxasoo bi am diggante askanu Tóobeen ak waa ICS directeur général bu ICS ne juróom benn hectare yi nguuru Sénégal moo leen ko jébbal ci atum 2008 nee ñu nag du ñu négocier cas par cas duñu ko nangu mukk ci réew mi grand place ne ma ab xale bu ndaw de bu am fukki at ak juróom benn moo daal di créer ab robot boo xam ni dina séddaleem sel te kenn du ko laal l'observateur ne ma moo ne day Sénégal bokkul ci junni université di daara yu kawe yi nga xam ni ñoo gën a nag xarañ ci àdduna wërngal këpp le soleil yéene kaay ne bari na ci ñoo xam ne dañoo ami diplôme ci réewum Sénégal waaye amuñu xëy dañoo bari diplôme nag waaye nag la ñu mën moo bariwut mën ga ci réew mi l'observateur ni ma am na lu yeeste ci daaj gi ñu dajje woon allée du centenaire am na rakku benn ministre woon ak benn journaliste yoo xam ne teg nañ leen loxo ñu bokk ci cambriolage bi lu toll ci juróom-ñaar fukki millions ak juróom benn lañ fa yóbbu woon daal di bàyyi seen woto ca ñaaxar policiers yi nag topp seen téléphone ba teg leen loxo les échos yéene kaay ne wopp sida gi day mi ngi deltu ginnaaw ci réewum Sénégal waaye ne ñu am ñaar fukki at ak juróom jàpp ñeen fukk ak juróom ñi nga xam ne ñooy jaay seen bopp di jigéen ñi góor jigéen ñi Kolda ak Ziguinchor ñii ñoo gën a am wopp sida ci réewum Sénégal les échos daal di ne ma ñoom soxna yi jaay seen bopp moom gis nañu ko wàññeeku ci ñoom ci wopp sida bi waaye góor jigéen ñi ñi ngi fees dell ki jàngoro sida ci xayma gi nee nañ gendarme yi ak militaires yi ñoo ëpp wopp sida que policiers yi yendu leen ak jàmm da ngeen di moytu coronavirus dëkkoo geste barrière. Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse. jaa ngeen jëf mbokk yi kon fii la ñu ndar képp